ajaba newreetu na tey ci sa bopp tey ngeen nga ñam yàlla may lay loxo nga di ci jëm dafa yokk jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu nuyu leen bu baax ñu santaat yàlla ñu julliwaat ci yonent bi ñu amaat mbégte di jokkoo ak yéen fas yéene dikkaat ci wàllu làmb fas yéene dikkaat ci cosaan dikkaat ci réew mi dikk ci li nga xamante ne ni bari na ci ay xale moom lañ def métier mu di wàllu tàggat yaram waaye mu doon tàggat yaram gu ëmb aada ak cosaan mu di làmb yàgg génne ay champion bu ñu xoolee at yu bari champion bu ne xew na fi xew nag jamono la ndaxte buñ la nee Abdourahmane Ndiaye toll woon na jamono bëreem yombul woon ndax champion bu mag la woon buñ la waxee ni ki nga xamante moo di Falaye Baldé def na fi ay jaloore yu rëy buñ la nee Doudou Bakassar génération boobu def nañ fi lu rëy ñoom Zazu Ndiaye champion yu mag làmb dafa yàgg ci réew mi waaye melokaan gi mu am tey melu ko woon champion yu bari jaar nañ fi indi fi lu nekk ci làmb waaye fii ñu toll nii fi làmb toll ak li mu indi li mu sauvé ci chômage li mu defar ci ay doomi aadama carrière amul woon te tey ji dafa bu doon ni amoon na it dafa yokk ndaxte li ko yokk mooy sur le plan économique cachet yi bari nañu am nay jamono bi Falaye di bëre ku ko ni woon làmb dina dem ba egg 100 millions du ko gëm te combat bi nga xam ne moo di rëg-rëg ak Franc buñ la ne budget bi war na yegg ci fayu ñaari mbër yi 300 millions wala 275 millions doo ko gëm te làmb yegg na foofu buñ la waxee ni xale yi di bëri tey dañuy dem ba doon ay tiitër ci yeneeni manifestation yoo xam ne bokkuñu ci yenn saa yi ci wàllu éducation yenn waaye saa yi jigéen cu daje yenn saa yi ci vacances yu ci bari mbër yi doon ay star ay mbër yoo xamante ni nit ñi dañ leen di tiitaroo loolu lépp nag day am loo xamante ni nii moo ko war a aar làmb dañ ko war a aar ndaxte bu yàqoo li ci yàq dafa bari xale yi nga xam ne ñoo ci yaakaar waaye jamono ji liñ ciy gis dafa doy waar ndaxte dañ leen di jàpp ci lu naka su dul noonu garantie bi day dem ba dootul bari nit ñi dañuy jaaxle est-ce que làmb amati na garantie est-ce que promoteur bi jël xaalisam jox ko mbër est-ce que wóor na ko ni mbër mi dina bëree bu bis ba jotee kon loolu lu nu war a xoolaat la bokk na ci lu nu war a waxtaane tey dinañ ci waxtaan bu baax kan moo war a doon sportif kan moo war a doon mbër gan melokaan nga war a am dinañu waxtaane Ligue de Dakar de lutte ndax fédération taxaw na doon nañ ci waxtaan ñu ne ligue lañ war a jëkk a taxawal doo ko taxawal fédération bu jëkkoon noonu la daan demee bu ñu xoolee nag ci yeneen discipline sportive yi parce que bu ñu xoolee football bi danoon fal le président de la ligue ba pare ñu doog a fal le président de la fédération taxawal bureau ligue taxawal bureau fédération te tey jii dañ ko wëlbati yàkkamti la woon wala lan la yan gàllankoor la am loolu mbokk yi dinañ ko dinañu waxtaane combat yi nga xamante ne ni xam nga ni Mbaye Gouy Gui ak Niang Ballo combat déclassement dëgg la ci Niang Ballo est-ce que ci Mbaye Gouy Gui loolu dinaa laaj gars yi ñu waxtaan ci dinañ waxtaan ci Petit Lo ak Coly Faye bu Caaroy loolu dinañ ci waxtaan semaine prochaine Gaston Production moo nar a dellu si waat dinañ waxtaan ci yooyu yëpp di sant yàlla nag di julli ci yonent bi di am mbégte waa di ñaanal réew mi di ñaanal kilifa diine yi di ñaanal suñu waajur Cheikh bu moom Cheikh Sidil Makhtar Kunta ñu ñaanal ko ñaanal ay mbokkam buñ ko waxee mbokki jullitam Serigne Babacar moom Serigne Mansour waaw ndaxte boo xoolee Tivaouane ak Ndiassane jege nañu te deretu Ndiassane jóge na Ndiassane dem Tivaouane
soxna Marème ak Serigne Babacar noonu mu mel it noonu la mel Ndiassane doomu Cheikh bu jox nañ ko sëñ Modou Moustapha Mbacké taawu Serigne Touba jël nañ doomu Cheikh bu dox ko sëñ Moustapha Fall mu sëñ bu Cheikh Ibra Fall kon relation yi yàgg na bari na kon ñu ngi leen di nuyu sëñ Mountakha bu baax di nuyu sëñ Mahi Niass di nuyu Serigne Cheikh Tidiane waa Léona di nuyu it sëñ Assane Seck bu cene ba Cheikh Bachir Tall ñu ngi koy ziar bu baax di ziar nag sama xarit sama sëriñ Chérif Mamadou Lamine Laye ñi nga xam ne moo di xalifa Baye Laye ñu leen di nuyu ñoom ñëpp këri diine yëpp di nuyu it suñu mbokk yi nga xamante ne nii suñu mbokk catholique ñu nag ñoom ñoo bokk réew mi te yenn saa yi ñu bokk ndey yenn saa yi ñu bokk baay yenn saa yi ñu doon ay cousin te am na ci suñuy gox foo xam ne boo fa demee ñoo bokk ay armeel kon gisu ko hôpitalu catholique wala hôpitalu jullit yëpp benn fu ñuy fajee école catholique bu am dispensaire ñëpp lay faj jullit yeeg ñëpp bu dee ci armée bi it noonu lay demee bu créé hôpital ñëpp fay faju kon loolu rek ak cant la ñuy nuyu bu baax le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ñaanal ko mu réussir yàlla na mucc yàlla na réussir xale la mosunoo am xale bu am at yi nekk président bu dëpp xëy na xaw ndax mook Abdou Diouf ku magoon Abdou Diouf à 45 ans la nekkoon président de la république xam naa sorewuñu waaye ku dal la ku teey la ba xam bariwul te loolu yëpp ay mandargay kilifa la kilifa bu wax ca bariwul mu teey dal loolu mën nañ cee am yaakaar waaw kon yàlla na ko yàlla sàmm yàlla taxaw ko yàlla jàppale ko waaye ba naa ñoo commencé danoo am ñaari tiis la sax benn bi Badji moo nekkoon directeur technique de la lutte fii ci seen équipe nationale yàgg na xale yu bëri moo leen yóbbu ñoom Yékini génération boobu ñoom Zallo moo nekkoon seen directeur technique waaw mi ngi noonu mu nekkoon koo xamante ne nii macha allah yaru nii ngeen ko gisee nii la teeyee ñu koy jaale jigéenam it xamoon nañu jigéenam bu dëkk ñaari tali Fatou Badji jigéenam ñu ngi dëkkoon foofu ci koñu gaynde Badji moomu nañ ko ñaanal ku sérieux la woon ku amoon fulla amoon fayda nangoo liggéey naa Babacar dina ci yëkkati léegi ay kàddoom def ci moom témoignage ñu nuyu ci suñu benn xarit Papa Ndaw ndax dëkkandoom la woon moom ma woo di mu wax ni Badji boobu gaañu càmmeñu Faat Badji ba nekk ca koñ ba la mais nag foofu la daan ñëw bu ñuy dafa yaru woon te loolu ñun ñëpp moom lañ ko xamaloon ki ci des mooy Idrissa Ba xaritu Sénégal wala xaritu Ndakaaru boobu moo am sañ-sañ bi Idi ñëpp a ko xam Idi mi ngi ci xew-xew yi diine yi ngénte yi céet yi mi ngi ci tali bi it waaw mi ngi ci tali bi fii ba Ngor corniche bi day jóge présidence ba kilifa yëpp a ko xam xaritu ñëpp nekkoon xaritu Serigne Mansour Sy yàlla na yàlla yokk leeram moom tamit Idi nekkoon xaritu niti diine yi maa ngi dégg témoignage bi ci ministre de l'intérieur def Makhtar Cissé wax na dëgg du moom rek kilifa goo fi gis ci Ndakaaru amoon na relation bi ak Idrissa keroog bi ma ko gisee Màkka xaw ma woon ni Idrissa dinay dem Màkka ñu ne ma nag lim fii ñëw bari na nit koo xamante ni ku ñu bari dañ ko doon ñaan loo d'ailleurs Idi ñaanal ma muy wax yu baax fu lu ñu baax nekk fa lay dem fu ñu baax nekk fa la Idi di dem Idi nekkoon sama xarit bu la fekkee ci xew yi ne la tudd ma waxal kii sama xarit nga ndeysaan noonu la doon def ma ne la Idi sama xarit la dama ci fàttali ko Ahmed Amar ndeysaan loolu la ma daan wax ci Idrissa kilifa yëpp bëgg ko kon ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla xare àjjana keroog ba ma ko gisee banque bi ma ko jëkk gis moom ci ginnaaw Mariam Faye la nekkoon ñu ànd ñoom ñaar di dox di dem bi ma ko ci biir mun na bu ma ko fàtte mu gis ma kontaan booba mi ngi armal waaw am nañ yaakaar ci moom nag
am nañu lool yaakaar ci Idrissa mi waaye yal na ko yàlla xare àjjana way dawlu yépp nag yàlla xare leen àjjana. àdduna nii rek la waaw nii la mus di demee it. Alaaji Mansour Mbaye it ñu ngi koy jaale rakku jabaram bi nga xamante ni moom it dafa gaañu antu maam antu ma xaar mbay ma jaaga woyoon lañ ko tuddee rakku Adja déggéen la ki gaañu antu jeng yàlla na ko yàlla xare àjjana. waaw nii la mus di demee te nii lay demee pour toujours du fi jóg. waaw looy gën di dox di dem muy dox di ñëw di jàkk dajeeki yow. waaw yaa ngi dox di dem di dund moom mi ngi dox di ñëw ci yow. waaw xamuloo kañ lay dajeek yow moo tax nañ koy rafetal di wax lu baax di wax lu wóor. waaw ñuy wax lu baax di wax lu wóor di wax loo xam ne du yàq ñu bàyyi yàq baaxul yàq diggante baaxul. ñuy nuyu it Eumeu Sène ñu koy nuyu bu baax ndaxte sama xaritu waa ji la te xaw nañ fee am nun def mais gis naa xujjal li nga def rafet na. waaw xujjal kontaan naa trop ci yow Lamine Gueye sa baay yow Jibril Samba Ngoone sa maam la. waaw yow maa la xam gis naa nag li nga defal buur xam naa ni man it ci ndàmpaay li laa waroon a bokk. waaw man it ci ndàmpaay li laa waroon a bokk. waaw ñu et puis ñooy moytu émission bi li mu dundal ci ay émission dafa bari toute la semaine. pencum làmb ñi ngi doog a gis ni làmb ji ñu bëri ñu ngi animé émission mais amuñu contenu. dee leen wut contenu ni tey lii la ñuy wax ci làmb lii la ñuy wax waaye toog rek dégg naa le professeur Gris Bordeaux quoi du ma ko tontu sama copain la du ma ko wax dara dama koy bàyyi ci biir moo gën mais ñi ngi nuyu ñëpp. tey dañoo invité Souleymane Boun Daouda parce que dinañ waxtaan ci éducation ci wàllu mbër.